salaam mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen bëggee di leen bëggal leeral diggante soxna Aïda Diallo ak sëñ Saliou Thioune waa Bango commune Sono ñoo leeral di leen ñaan ngeen abonné. dama ko bëgg a waxaat ba àddina yëpp dégg ko yaay man maa yow. xanaa dañ ma woon ginnaaw topp keneen ba dégg naa ñenn ci seex yi bëgg wuñu ñëpp naa leen topp leen Serigne Cheikh Aïda Diallo waxuma loolu ku ko comprendre noonu xamoo li ma wax. ne ci sawet nga ne fii ma ne fii may xur-xural di lijjanti ay taalibe duma ko def man loolu rus naa laa defal loolu duma ko def. waaye yow boo bëggula doon ku may doon dama ni yow te nga wii rek mooy yow boo dee sam taaw boo bëggul nga doon ma ku may doon boo bëggul nga doon ma ku may doon boo bëggul nga doon ma ku may doon. man daal Thioune sant naa la wax ji mooy sant naa la. ku am doom ku ne boo sañoon sa ginnaaw doom ju ko mat wóotu la sa ginnaaw doom ju ko mat wóotu la boo kook ñuy riir rek de ni nangam laa sant wala di yooyu sa mbaay ñu riir di jébbalu ci ñoom yow am nga digal rek de ni nangam laa sant wala di yooyu sa mbaay ñu riir di jébbalu ci ñoom yow am nga digal seexal naa la am nga digal ku bëgg a jébbalu ci yow bu ñëwee nanga ko nangul bul geesu kenn li nga def nag noonu la di wut ay taalibe daa mën a tax a ami taalibe bëgg ay topp la wala man a yow kenn daa am darajey doomu aadama di la topp roo sama doom ma yaral ko sama bopp jaarale ko fu métti moom bii yërëmuma ko yarasuma ko ma ko yar ndax dama teew ci kanam Serigne Saliou ni ko Mbàkke ma day lenn laa la ñaan Mbàkke sama doom ji daal dama bëgg bu baax kii daal Mbàkke bëgg naa mu am ngërëbul yàlla Mbàkke kii sam taaw te man de ma toogee fii ba war fee jóge teew ma kenn ku mën a mandarga sama ginnaaw dana métti na góorgóorlu bëgg a gërëm ko de ndey li nga bëgg a dey dégg naa ko de waaye teg ko ci yow loo xam di ko gërëm de na yittewoo rek am sa ngërëm moom bu wut leneen na wut rek sa ngërëm ñuy dem ba gërëm ko ay yoon bu béttee bétti moom mii am na jamono yoo xam ni ñi xamul dañoo defoon sax ne ba ko bëggul na ngeen xam di gërëm naa ko sant naa ko te maa ngi leen di yëgalit ni loolu yu wax porte parole comme luy porte parole sax waxi tubaab la waaye na xam ni fu mu teew maa fa teew lu mu wax maa ko wax wóolu naa ko man mii fi ma toll lu ma bëgg a lijjanti sax ci àddina si moo koy def te lu mu def mu neex ma xam ni kii daal sama taawa bëgg naa ñu ànd ak boom ndax leer na ma man ni li ma bëgg rek ci lay ne. jërëjëf man daal Thioune sant naa la wax ji mooy sant naa la cant goo xam ne maa ngi koy seereel sama bokk yi ma àndal di ko seereel sunu bokki taalibe yi di ko seereel bépp taalibe bépp cantaakoon seereel leen maa ngi sant sama baay sama sëriñ bi di sama baay sant naa la gërëm naa la. man day foofu rek laa nii waaw man moom
jéem maa wut ak kujje déedéet fam ma teg rek matu ko de waaw lam ma wax rek nga wax am de loolu lay def waaw ndax moom rek laa àndal ndigalam rek mu ñor nga wax am de waaw moo tax day maa ngi ñaan ci barkeb Serigne Saliou waaw Serigne Saliou doole rafetal lépp xam ni moom la Serigne bi dimbali ba jiital ko nii ma ko jiitale moo Soxna Aida mii boole ko mbooloom mi ba noonu ay taalibi leen sab Serigne doo ko wax ni muy defee sab Serigne da nga koy diglu di jéem a wax lim bëgg nga di ko def noonu nag loolu mooy xam nam koy defee mooy boo dee samp taaw boo bëggul nga doon ma ku may doon. waaw di leen ñaan ngeen abonné ndax ngeen mën di jot suñuy vidéo fépp ci àdduna bi waaw ko gis lii moom xam ne leen nañ di leen ñaanal jàmm yéen ñëpp.